salaamaaleykum Pulo. maaleykum salaam Modou Daga na nga def yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm. alhamdulilah. temps yi gën nga suma boutique bii de danga ma bàyyi kana. bàyyiwuma la Pulo sama kër nijaay nga ndëkkoon. bon kon nekkoo fi woon. waaw nekkuma fi woon sama kër nijaay la demoon. sa nijaay de xam naa ni ku baax la moom. yow mi ku la mën a yor benn fan ndekki añ reer rek yendoog yow jàmbaaral de. waa baax na léegi waxal léegi looy jënd ma gaaw ma jaay la damay jàpp. lii laa bëgg lii bonbon. bonbon bu an xaalis bi. xaalis ma yàlla ma xaalis de. Pulo jaay ma bonbon wala nga may ma bonbon. Modou dëgg koolal bul fondoo de yow ki yabaate nga bi may dem di ndugg marchandise dañ ma ko may ba mu ñëw fi di may ay kale mag. Pulo yow dangaa bon Ablaye borom butu bu nekk fële dafa may bonbon ak tàngal bantu saa nu fa demee mais yow gëm bu danga noy. kool ko paa bu toll yow nga toog fi naan tàngal ñàkk ful. yéen a la joote. kii yow bu la gerte jàmbur bi Modou Daga jàppal Modou Daga indi gerte bi sa pataawaay ngeen mel ni paan mbalit ni njage. chef de quartier koolal yow yaa chef de quartier koñ bi am nañu ñàkk fayda yoo xam ne waroo ko kool. lijjantiwul man dinaa lijjanti su bopp de. boo xam ne dangay xëy suba bu ngoon doo am jàmm. chef de quartier tëdd tëram war a lijjanti kër gii di tëdd këram di lekk maafe di naan glace biiram bu rëy bi. Pulo yow mbéppi. ma ne ak yow chef de quartier. Mbappé Sadio Mané Olise Dembélé Désiré. ma ne Mbappé yow. Pulo yow nga bëri waxu yow du defu ndànk nit ñi mu dégg yow li nga expliqué. nga nekk fii waja nga mel nga segu. ak yow chef de quartier ngay mel ni mbaam ku di mel ni rhinocéros. kana nga waalu. Pulo danga dof mën nga waxu mbaamu ku soo nga waxaatee nga mën a maamu ku mën nox la. def dara. yow doo chef de quartier yow kamoo sax li keew si koñ bi kamoo muus bi buy dàq ci muus bi jigéen bi kamoo. Pulo wax ji dafa jeewi waxal yow kana mu jot ak yow wala nga jóge fii man dema commandé suma maafe war a ko lekk. Modou Daga moo ñëw sum place mu ñaan mu bonbon mu bañ. mbaa mbeju na la rek mbaa tar na la mbeju nga ba nga kii sa tubayu bi nga réew. kon ay noxande lay doon de. palaatu gerte ci jàmbur la këf loolu moo fi indi. yow su Modou mu jël palaatu jàmbur wala mu coupé courant jàmbur wala mu dagg ligne jàmbur lan mooy sa yow nga nekk chef de quartier wala nga nekk police koñu bi. dégg man la dénk njaayam bi su kenn këfee maa ko lijjanti su ceeli këfee sax maay naaw aji ji ko indi. noppili yow nga seytaane nit ku baax nga maanu nga xoolu ma sëgga ak sa bopp bi nga mel ne picc ramatu. waa jërëjëf comme yaay chef de quartier bi nangu woo ko lijjanti dinaa ko lijjantil suma bopp. dinaa ko kool wari ko ba gis ko mu lijjantil ko suma bopp ak suma kiir bi. boo ko lijjantee sa bopp yoonu mu dal sa kaw mu ñaf la. suma pungal yi dinañ la fa fekk ma dolli keneen ñu tàndar pan la ñu ñaf la ñu lakk sa taatu bi. salaamaaleykum Pulo. maaleykum salaam. booy juuti man na nga def. maa ngi fi rek sant yàlla bu baax. naka tàngaay bi. tàng na trop sax fan yi moom dafa tàng. mais noonu la bu tawee rek dina féex incha allah. loolu la kay waa léegi wax ma lan nga bugg. lu ma bëgg. xanaa doo fay juuti yow. juuti. waa baax la léegi booy juuti man daa am lu mu bugg laaj te nga bugg nga tontu ma ci lu leer sumu kel bi. vas-y maa ngi déglu. booy man ak maire bi ak boutique beneen bi juuti bu ñuy fay pour lan la ak fan lay dugg kan moo koy encaissage. Pulo loolu c'est le devoir de chaque citoyen. table sax boo ko tegee ci mbedd bi da ngay fay juuti. nga yaakaar ni lamp yi di leeral dëkk bi guddi gi xaalis bi fu mu jógee. ba léegi d'accord naa waa léegi suñu marchandise buñ ko sàccee wala mu tawte wala mu yàq kaña bii lekk ko kan moo ñuy fay. dañoo sàcc sa marchandise yow. du man de dégg la fi Modou Daga ñëw këf palaatu gerte caafam daw ak moom sàccaale gerte kemb bi te moom mu ngi fay juuti chaque jour waa léegi waa mairie lan lañ mën a def pour compensation palaatu gerteem bi. kooku mairie mënul ci moom dara na dem police. noonu la kon léegi dangay fay juuti mairie mu encaisse xaalis bu amee problème police moo réglé sa kii noonu la demee. mais bien sûr. waa baax na comme léegi noonu la demee léegi fayatuma juuti mairie. yow xaaral
police moo la fi fekk léegi yow. waa léegi lan moo si yoonu police du xaalis bi mairie moo koy enquête maire du ñëwal boppam mu fajal boppam waa booyee yow nag dangaa gaaw kii dama la doon tooñ rek sumu booy ma kaay jël si xaalis jaru woo police wala noonu police ak jël xaalis ma booy argaay